ok gars yi tey nag dama leen indil Xabi Alonso nouveau coach du Real Madrid nee na nag dafa bëgg wax li muy bëgg ak li muy bañ koo gis am na choix am nangul leen ko kon Xabi Alonso. kan moo ma woo. man maa lay woo. lu ma ci xam yow la. damaa bëgg nga wax ak joueurs yi ak supporters yi ak képp kuy seetaan football di la déglu di la bégee waxal ak ñoom ñun yow rek la ñuy déglu. man gis nga man bi ma leen nuyoo di gërëm leen di leen sant man wax naa leen man doomu njaago laa man xamuma caaxaan ginnaaw nag ba ñu ma indee fii nii dañu ma indi pour ma liggéey kon dañuy dox ci li ma bëgg man wax naa leen du ma lekk laaxoon ni tëri du ma lekk maafe gerte dafay téye sama xel donc dafay téye sama xel nag mënoon ngeen ma indi di ma indil potu ngalaax bu ngeen ma indilee potu ngalaax ma def ci zoom dina ma arrangé ak bépp jour bu may entraîné tamit boo amee gel boo amee gel da nga koy gis weer ba weer ngay gis sa gel bi bu nekkee boromi jabar la moom jabar bi dina ko gis 2 semaines ba 2 semaines mu gis jabar bi kon ma ko gis nga man xamuma caaxaan dañu bëggee ñu liggéey ñun ñëpp dañu ànd liggéey foofu rek nag laa mën a yem ak yéen amul gàddu téléphone ba timis weesoo yooyu am timis bi da ku ci yor sa téléphone danga koy téléphone bu tàkkusaan jotee. voilà gars yi tey nag dama leen di indil Lamine Yamal ginnaaw booy bu ndaw la nag mais bi mu perte final bi démb contre Portugal am na lu ko naqari te nag xale nag bu amee lu ko naqari faaw mu wax ñëpp dégg kon gars yi déglu leen kii di Lamine Yamal gars yi yow la ñuy déglu. li ma gën a naqari mooy mag mu am ñeenti fukki at gañe xale bu ndaw bu am fukki at ak juróom-ñaar ngay nekk fii di jibile bay jooy waaye lépp tonton Fuente moo ñu ko teg jël suñu joueur yu baax yëpp dem teg leen ci banc bi billaay yow di nga ma def ni ma naqaree su ma rusutoon sa jabar tante Alima dinaa la xas ak sa nel bu leer.